Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo nar wax ci Anta Babacar Ngom gannaaw sorteem bu mujj bu mu def di nettali jaar-jaaram di wax ne ñoom dañoo ñàkkoon kër gi ñu dëkkoon dafa am ay yeew ba yeew boobu noonu moo nekkoon animaux de compagnie wam naan ñoom dañoo ñàkkoon ba yaayam dafa doon toog naan suur naa te suurul ndax lan ñàkk gi nga xam ne ni ñàkkoon nañ ko bu ñu lekkee daanuñu lekk yi nga xam ne ni ay lekk yu baax laaj bu mu xamee courant ak ay ndox ak yooyu 12 ans la amoon difficulté yi nga xam ne ni daal sénégalais yu bëri ñu ngi koy dund moom nag ñëw na ne moom dafa doon dund ay difficulté bëgg sénégalais yi yërëm ko ndax lan dafa bëgg a doon président élection 2024 yi di ñëw mais va ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bi bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseiller suñuy vidéo ñi nga xam ne ni abonné guñu ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. ñuy juddu ci ñàkk laa leen fekk ba benn cin di takk suñu kër xàmmee naa ràññee naa fekkee naa sama suur naaw yaay te suurut boo jaaree ci ñàkk dëkk ci kër goo xamante ne jaan yee fa ëppoon laneen loo gis di nettali wuñ ma ko ça c'est mon enfance je ne suis pas née avec une cuillère en or dans la bouche ça c'est mal me connaître c'est très mal me connaître dañuy jéem a def lu leen neex pour décrédibiliser cette candidature moo tax lu nekk di nga ko dégg dëgg rek mooy mujj ba may juddu man ba may xam courant bés lampe kii interrupteur courant tàkk fukki at ak ñaar laa am ibbi robinet ndox tuuru fukki at ak ñaar laa am toute ma vie 4 heures du matin laa yeewu di dem jàngi ba ville sama yéen xam nga xale yi dañuy am ay animaux de compagnie ñii dañu am peut-être seeni petit chien ñii am truc man sama animal de compagnie c'était un serpent yeewu je vous dis des réalités parce que loolu laa gis am ñaari mag yu góor nekk jigéen kese ki topp ci man est devenu 10 ans plus tard ci tool boobu laa màggee xam naa waga xam naa kosa xam naa xiif xam naa rafle boo jaaree ci loolu nga gis koo xamante ne dafa tàmbalee ci zéro muy sa wayjur man je suis témoin de la vie de mon père le Anta Babacar la porte tout son sens bi muy def transport en commun waxuma leen jaayum ginaar de bi ñuy ñàkk alalam dugal bandu ginaar mu dee dugal bandu ginaar ñu sàcc dugal bandu ginaar ba amatuñ woon lu ñu lekk bi muy génn di jëli camion di dem defi transport en commun di transporter ay marchandises sama yaay di bay di jaayi ci marché ba maa ngi nii toog maa ko fekkee mooy yéen day fel. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Anta Babacar Ngom yëkkati na ko mais nañ leen dem seetaane ji vidéo vaar bi te ñu ñëwaat. ba may juddu man damay xam courant bés la kii interrupteur courant tàkk fukki at ak ñaar laa am. information la mais dafa dur. c'est une grande information. Je suis mère à l'Immaculée Conception de Dakar. Explique-toi, monsieur, explique-toi. Ensuite, j'ai intégré le lycée international bilingue, le collège Waka aux Almadies. yàlla nag tey nag laa jommi ci yàlla sunu borom. man sama animal de compagnie c'était un serpent yeewu. anaconda. jaan jooju gën a gudd ci àdduna. dawul sama yaram. dafa désolé waay. leen naan njumanoo sant mun a wele. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo Anta Babacar Ngom sénégalais yi la bëgg a nekk di divertir ndax moom foog na ne Sénégal moom boo ñëwee nettali sa histoire dem créer sa histoire ñëw nettali ko mu doon histoire bi nga xam ne ni histoire bu yërmandewu la sénégalais yi dinañ la yërëm mais lii ça ne passera pas ndax fàtte xaju fi waa Ndingler bi ñu amee coow ak suuf ak sa papa yow ban position nga jëloon Xalaat TV defoon na ci vidéo gis nañ lépp kon donc tey jii nii mënoo ñëw nga ne yow
nga présenté sa bopp comme benn nit ki nga xam ne nii nit ku pauvre la woon nit ki nga xam ne nii dundoon na ay difficulté nit ki nga xam ne nii yow li ngay nettali moom la sénégalais yi di dund kon sénégalais yi dañ ciy gis seen bopp dañ naan ah ñun li ñuy dund kat Anta Babacar Ngom nekkate moom jaar na fii nii yëpp moom parcours am lii la lépp te li ngay wax nii ku ko dégg xam ne ne loolu du dëgg kan mooy jël jaan di ko def animal de compagnie ak jaan nga xam ne ni yow jaan nu mu dangereux dangar gi nga xam ne ni jaan am na ko nit ki boo nekkee da ngay créer sa scénario bu nekkee da ngay créer sa histoire nga ñëw nettali histoire bi nga xam ne nii sax ku ko dégg sax dina la gëm sa crédible mais histoire boo xam ne nii dara crédible yu ci ay lekk naa kosaak bi may xam làmp ak bi may xam robinet 12 ans laa am ak difficulté sama yaay daan na ne suur naa suuru maag yow tey jii nii da nga ñëw nga ne candidat nga bëgg a doon ci élection 2024 yi xam nga lan moo waroon nekk sa objectif mooy nga ñëw nga wax sénégalais yi lan mooy sa programme fan nga bëgg a jëmee Sénégal fii nii ñëpp ay sénégalais lañ ku nekk am nga droit nga déposer sa candidature élection 2024 yi comme Sonko nu ko mën a doonee keneen ak keneen mais pas di ñëw ne damay jaar sénégalais ci wàllu sentiment ndax sénégalais dañoo bëri yërmande ñëw di leen nettali ay histoire yoo xam ne nii yow ñi toogoon sa wet sax gëmuñu la en 100% yow mi koy nettali sax gëmoo sa bopp même bu nekkee am na li nga xam ne ni nekk na ci dëgg mais ku dégg nga ne da nga yoroon jaan di ko def animaux de compagnie nañ waxante dëgg sénégalais fu mu gis jaan dafay daw te dund gu metti googu noonu ngay expliquer nii nekkul ne loolu nga dund ndax ku nekk gis na ne tey jii nii yàlla dimbali na sa papa même bu nekkee sa papa am na parcours bi nga xam ne nii parcours bu metti la mais au moins nga nettali li nga xam ne nii mooy dëgg bëgg ku la fal nag warul mën a tax ngay nettale histoire yoo xam ne nii dara du ci dëgg Sénégal nag nañ leen yeew bu baax a baax élection yi di ñëw mi élection 2024 yi di nga ci gis lu nekk di nga ci gis xeetu histoire bu nekk di nga ci gis ay nit ñi nga xam ne nii dinañ def le tout pour mën a bokk ci élection yi nga xam ne nii mooy élection 2024 yi faux profil yi nag bari nañ fi lool nañ leen xàmmee bu baax a baax ñun nag kenn la ñuy topp muy président Ousmane Sonko focus 2024 président Ousmane Sonko mooy suñu plan A mooy suñu plan B moom la ñuy parrainer changer Sénat changer leneen ak leneen warul mën a tax président Ousmane Sonko du bokk Anta Babacar Ngom demal nga wuti ji ay conseil ay nit yi lay conseil bu baax a baax bu nekkee xamoo lan mooy politique bu nekkee jàngoo lan mooy politique demal nga delluwaat sax xam-xam bu baax a baax élection 2024 yi nii bëgg ci nit yi fal la warul mën a tax ngay dem ngay créer ay histoire yi nga xam ne nii yow histoire yi dara du ci dëgg bul jàppee sénégalais ay nit yi nga xam ne nii ay nit yu xamul dara lañ ay nit yi nga xam ne nii moom damay ñëw rek jaar si ñoom sentiment comme Adji Sarr nu ko defee woon bu muy ñëw di fen ay fenam dem muuroo wala sénégalais yi ñi ci ëpp bu ñu defee dara bay jéggalu ñëw muuro jaara sénégalais ci sentiment pour sénégalais mën leen jéggal yow nag da nga ne ah sénégalais kon boog ay sentiment nga leen mën a jaare pour ñu yërëm la ak yooyu man naa leen jaare ci sentiment pour ñu jéem ma parrainer pour 2024 ma mën a déposer sama candidature mais ça ne passera pas sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf